après nga dem écran vert. ci suuf nga ma wax nii mooy fi ñu def amélioré ah. waaw amélioré gis nga ko. waaw arrière plan ah. waaw écran vert non da ngay dem ci écran vert d'abord. moo fi écran vert arrière plan laa fi gis de. xaaral Fallou defal waay booy coach defe naa loolu war nga ma ko mën a kii ma xam ko fi ci suuf mooy. mënu ma la koo expliquer nii parce que man yow yaa ma invité man mën naa kaa def su ma bëggee nii damay ñëw écran vert rek laay dem def ko tu vois. effet la war a doon côté effet boo demee effet rek waaw demal ci effet da nga gis na benn écran vert bu vert nga bës fa. ok fii ah. yeah. voilà. jeex na. waaw ñëw na. yow kay léegi ngi leer. Sakho gi nii coach Bakary Sakho xam nga nag dama di wàcc bees ci TikTok bi. acca gars yi tapoté leen la gars yi nag tapotage yi yéex na de 3400 tapotage te bëgg naa ñu yegg 10 000 tapotage balaa coach Bakary Sakho di dugg ci état de forme ak mu wax ma lii ban façon masse la merci beaucoup le pro sama doom la sama rakk la moo ma yónnee. non dama la bëgg a leeralal benn affaire maanaam tey masse bi Sa Thiès yor nit ñi ngi naan rafet na ak rafet waaye question bi du question ndax rafet na wala rafetul li ñu war a laajte mooy ndax Sa moom masse bi ndax masse la bu moom mais ku xam entraînement xam ne lii nii Sa Thiès yor moo ko moom neel respecté wut plan diététique d'accord nañ ko waaye ndax Sa moom masse bi ma ne la Sa moom masse bi bala nga koy xam nga xool ci ceinture bi jëm ci suufu tànk yi. donc pour li nekk ci tànk yi pour mu transporter li ci kaw ça prend rien du tout. coach dama bëgg ñu commencer à zéro. dama bëgg ñu dellu démb. diggante Sa Thiès ak Zarko. Sa Thiès bi muy jàkkaarloog Zarko am na état de forme bu mu yoroon bi mu sumee ko ñu bëri xaxar nañ ko. diggante état de forme boobu ak état de forme bi ban nga ci jàpp ne exactement moom moo gën a adéquat ak ni Sa Thiès di bëree coach Bakary Sakho loolu mooy première question bi. dama lay wax ne la. bii nii masse bii nii Sa Thiès yor. waaw. bu moom la. bii nii y'a moins de musculation. waaw Sa Thiès mel na ni koo xamante ni deful musculation bu bëri. non masse bii musculation bëriwu ci. exercice fonctionnel moo ci ëpp. moo tax man da ngay xool tànk yi jëm ci ceinture bi ci ngay comprendre ndax waa ji ci musculation la ko wékk wala ci exercice fonctionnel la koy wékk. tout simplement foofu ngay xoolee ma ne la masse bii boo xoolee tànk Sa Thiès da nga xam ne masse bii moo ko moom. maanaam poids bi ci kaw dafa méngóog tànk yi ci suuf. merci beaucoup lu moom la maanaam tey boo ko dee xas loo koy xasee taux de gras bi ni mu ëppee d'accord. dañoo gis ne que graisse maanaam masse graisseuse bi dafa muur masse musculaire bi. waaw loolu nag problème mu diététique kese la problème mu jet la. maanaam lekk bi. waaw problème mu lekk kese la. maanaam ndax Sa respecté na ni muy coobee pour war a mën a dagg c'est ça la réalité mais ça ne veut pas dire que ni yaram bi salte na wala gars yi ne non rafetut parce que ñu ngi koy comparer ak yaramu Modou Lo. waa kër Modou Lo commencé nañ ko xaxar di tudd. non il faut pas ñuy comparer yaramu Modou Lo ak yaramu Sa Thiès du même morphologie bi parce que démb nee naa leen boo xoolee Modou Lo da nga naan waaw. nga tourné teg Sa Thiès de côté nga ne Modou dafa tuuti ci kanamu Sa Thiès et c'est normal ma ne la analyse étape par étape la liñ gis ci Sa Thiès nii may waxe yow nii Jules ku fi taxaw ne la Sa Thiès masse bi moomu ko mi ngi lay nax. mais coach man personnellement man. dama jàpp masse bii nii rëy na par rapport ak Sa Thiès ci ay déplacement am ak ci ni mu bëgg a bëree ak surtout ci ak par rapport ak ki muy bëreel. déet moo tax ma ne la combat dañ koy préparer selon la nga war a bëre. parce que foofu coow li mën naa bëri mais est-ce que xam nga Modou Lo bis ni ki tey lay war a ñëw jàkkaarloog Sa Thiès mi doo ko définir moom ban façon laa war a bëree ak adversaire bi. waaw moo tax man ma lay leeralal ne la Sénégalais yi dafa am lu ñu xalaat te lañ xalaat mooy Sa Thiès ba woon ak Sa Thiès bii. léegi Sa Thiès bii combat royal la jëm mooy sànni tàccoom buñ ko njëkk a may. kon Sa Thiès dafay préparer combat bi selon moom lam war a def ca biir combat ba bal maas moo war a ñëw ak moom. mu mën a warloog lool. Modou Lo la nekk ca xal ba ak ca xol ba c'est différent. ma ne la maas bi Sa Thiès yor dafa am lu ñuy wax probabilité
léegi da nga naan Jules masse bi Sa Thiès yor bu fekkee ne dañoo jëm ci côté esthétique dañ lay laaj ndax rafet na ñu ne la non rafetul waaye ndax danañ laaj ndax dooleen fi. coach seetaan nga vidéo bi 8 minutes yëpp seetaan nga ko. dama jël sama temps laa la wax en rapport d'exécution des mains da ngay gis ne Sa Thiès dafa gaaw pourtant yéexut. gis nga fa rapidité d'exécution yow. mais li muy def nii dafa gaaw yéexut ci masse bi mu yor nii loxo mi di dem ak a ñëw yéexul dañu waxante dëgg rek yéexul moo tax ma lay wax ne la bu fekkee ne xam ngeen luy masse bu ne ci kaw biir bu rëy li koy tenir moom mooy tànk yu baax parce que nag footwork boo ko déggee ay tànk moo tax ñu naan footwork donc footwork bu baaxee pour nga transporter lii dana yomb waaye ñaata temps nga ci mën a transporter li nga yor. oh lu am solo ngi noonu mooy durée combat bi ak intensité combat bi coach Bakary Sakho nag da ngaa xaw a nagam quoi moo ma jaaxal sawaroo quoi. da ngaa lekk dama koy cons defal ndànk. maay borom live bi man maay borom live yi. comme ni Modou Lo nar a def combat bi noonu nga bëgg a def live bi. damay cons live bi nii. toppate leen bu gën a yéeg coach la gars yi toppate laay bu gën a yéeg may leen ma sama doom ji ay cadeau ndax yaramam tàngagul nag damaa bëgg ngeen xam ne. état de forme damay jug taxaw ak yow mu gën a dee sax jël ma jëlee sa temps rek. waaw. damay cons. walaay ndeysaan. aywa ne leen Fadam delloo naa ko wax ji su ma jugee day tëdd. alaaj sàppali ngay tendance noonu. tendance su ma ko de man maa ko bàyyi muy tallaxoo mais bu ma jugee dëgg sérieux chaque jour ba nekk day tëdd. Fadam mën nga koo gën a xam esthétique ak yi ngay wax nii mais mënoo koo gën a xam làmbu. mais loolooy différence bi mooy connaissance quête de connaissance la gars yi di wër ay tànd biir doyal lañ ci. ay ku fanaan fii ku nelaw fii ku lekk lii ku naan lii loolu de sport. waaw sama xarit bi ngay cokkaas nag. non dama ne la delloo naa ko. kaa wax la de gars yi maa leen bàyyi ñuy tallaxu dóor rek. maa leen bàyyi ñuy tallaxu. quête de connaissance la xale yi soxla muy xam-xamu sport loo war a lekk loo war a naan nan nga war a préparer woo sa combat y a une différence. ne du même contenu laay fi. waaw dëgg du même. damay waxaat saa su ne du même. effectivement. Fadam ci domaine am il est le meilleur mais bu ñëwee ci combat bii ñu war a ñëw ci face à face ñëw wax ci physique ma ne la carrément Sa Thiès mi nga gis nii lii moo ko moom. mais coach lii di lang yii di lang nii nag nga xam ne bu tëbee wàcc day ci loolu pour lan la. loolu estrogène moo koy def loolu ci morphologie la maanaam nit ku nekk boo nekkee ci préparation d'entraînement da ngay développer li ñuy wax testostérone de plus et non seulement aussi l'estrogène augmente un peu bu augmenté woo da ngay gis ne ci weeni lay nekk boo xoolee boo doonee gone di màgg ngay am estrogène da ngay làmb sa weeni gis mu am ay doj. waaw. kon li may wax ni xam-xam la science la te lu factuel la xam naa li may wax. kii El Hadj Coach Bakary Sakho. kii ñàkkul doole. non Sa Thiès nag coow li muy bëri mos a ñàkk doole de. moo tax ma lay waxaat ne la imagine nag maintenant docteur Jules. poids bii nga yor. waaw. nga war a daje Coach Bakary mu garaa am doole yow nga sec am doole man ma am doole masse yow nga am doole ñaat laa la ëppale wu ma la masse. waaw doole plus masse te kee doole kese la am. waaw léegi ma ne la lan mooy déplacer masse masse lu koy déplacer doole mooy déplacer masse. ndax doole moo war a déplacer masse ma ne la ci biir gym boo fa demee poids bi ñuy teg dañ naan masse bi wala nga jël marteau ñu ne la masse bi mais masse lu koy déplacer ñu ne la doole mooy déplacer masse. ñu ne la waaye fii ci contexte bi Sa Thiès lañ am kii moo si meeku ñu xool ceinture am jëm ci suuf gis ni kii dafa pare ci ay tànkam complet maanaam li ne ci tànk yi wow na koŋ ñu ne la ci kaw gi boo xoolee épaules yi bien défini biceps yi bien défini avant-bras bien défini nit ñi di ko critiquer foo koy critiquer ñu ne la ci ween yi nga koy critiquer ak biir bi ni mu rëy même biir bi su rëy da ngay gis ne abdos yaa ngi ci. waaw kaw biir bi nii abdomen bi nii gis naa ne. waaw ma nga la nag genre travail bi travail yu fonctionnalité la fonctionnel mooy boo dee dem gym peut-être da nga dem benn yoon ñaari yoon wala ñetti yoon ci semaine bi gym tout simplement waaye fixé woo trop sa préparation ci musculation.
loolay wax. Bakary Sakho Sa Thiès mii da nga maa bëgg a gëmloo ne ma benn masse bi terewu koo am doole jim daan am wala ju ko raw terewu koo déplacé wu ni mu war a déplacé woo. déedéet. maanaam te masse bi attan na ko est-ce que masse bi mën naa dem ak moom ci combat bu duré 5 minutes intense. merci beaucoup. loolu laay wax ma ne léegi nag masse bii mu yor ñu ne la l'énergie d'activité transformée en joule seconde. intensité cardio boobu ndax saa war na koo yor pour war a mën a contenir et tenir les choses. mais loolu nit mënulu cee tontu lu tax nit mënulu cee tontu ndax bu fekkee ne dañuy évaluer dañ naan la saa mi ngi ci presque 130 kilos mën nañ koo wax 130 kilos mais 130 kilos soxla nga au minimum 60% de cardio boo xam ne ni moom moo la mën a permettre nga durer benn 7 à 8 minutes ci masse bi nga yor pour nga joxe looloo waral combat poids lourd yi ci champion du monde c'est très compliqué. da ngay gis ne dañuy réserver wu duñ gaaw a génne ay kurpañ dañuy kii ba jege def ay paaw noonu la ñuy doxee. donc la réalité en est que foo nga xam ne rek Sa Thiès lim yor nii moom moo ko moom léegi nag li nit ñi bëggut a dégg mooy Modou Lo am na problème. foofu balaa ma faa ñëw damay desagum ci Sa Thiès balaa maa ñëw ci vis-à-vis am Sa Thiès lim yor moo ko moom coach Bakary Sakho noo ko mën a nattee te gisoo ko à l'œuvre gisoo ko mu dem en l'action. moom laa lay waxaat encore nee naa la gis nga entraînement ñaaree mën a ne sa yaram da koy def ba pare nga jóge ci poids bu ndaw jëm ci poids bu mag teg ci nga toog école jàng loolooy différence bi. loolooy différence bi mooy coach mi wax ci lii dem naa fi ba 155 kilos ni may waxee yow ni maa ngi 132 kilos non. nii. dama la koy wan léegi bu la neexee ma jóg taxaw ci balance bi. jugal taxawal ma ci balance bi ñu vérifier loolu. damay jóg taxawal la ci balance bi léegi nga gis lu leer nañ. gis naa la ci 130 kilos nii nga toll nii mënoo am 130 kilos nii. barki salaatul alal nabi te amu biir nekku fi. régleel ma balance bi ba zéro régleel ma balance bi zéro. dama la koy war rek balance baa ngi tàkkagut balance su tubaab la tàkkagut yaa ngi koy gis. waaw. nañ dem bu ma tegee benn tànk mu doon zéro right. waaw. léegi nañ dem. gars yi compter leen ak man. la ilaha illallah. 131 kilos. 131,5. waaw. léegi damaa bëgg nga wékk téléphone bi arrière ñu xool sa morphologie yow. te koor gi moo ma rey sax koor gee ma rey de koor gi rek a ma rey nag. maa ngi woon presque 140 mais koor gee ma rey. masse daa am noo koy jëlee. xanaa kon Sa Thiès yow Sa Thiès moo la ëpp nii ci morphologie xanaa kon Sa Thiès 150 la yor. waaw non ça dépend nu mu jëlee masse am masse gracieuse dafay am masse sport am dafa am nooy taxee nga am masse doo am noonu taxee doo am masse ñii ngay def doo am biir ñii côté gauche ñii côté droite léppay yem ñii ngay amee masse. ça dépend ni mu koy jëlee moo tax ma ne la bu fekkee ne man sama lekk dama koo respecté li ma soxla sama poids dama koy am te terewut damay gaaw nekk en mouvement nu ma neex laay def maay moom sama poids. léegi Sa Thiès naka nga mën a def ba xam ne que moom poids am te gisoo ko à l'œuvre laa bëgg a wax. waaw ba raison laquelle que j'essaie de t'expliquer moo tax ma lay expliquer waat ne la ci poids bi nga nekk mën nañ laa xaymaal sa vitesse ci poids bi nga nekk mën nañ laa xaymaal ndax yaa ko moom wala moomoo ko lan mooy tax parce que l'équivalence cuisse dañ naan 5.7 saa boo ko nattee ci équivalence cuisse day nekk 4.5 ou bien 4.7 nga ñëw ci l'équivalence sur les mains benn bu ne am na lu muy définir chaque donc ce qui fait en sorte que ni faut ñu comprendre ne boo jëlee comme 140 kilos nga éparpiller 140 kilos yi membre bu ne am na lu muy peser ci yow. donc foofee dañuy xool membre fonctionnel yi nga xam ne ni moom mooy yor fonctionnalité nit ñi muy mobilité bi ñu ne la ci tànk lan mooy force tànk bi ñu ne la tànk bi de 5.7 la 5.7 ñu ne ok kon ça veut dire que li mu war a liggéey ci muscle bi mi ngi fa tout simplement ñu ne kon lan mooy déplacer yaram bi ci kaw ñu ne tànk mooy déplacer tànk mooy support mooy nangu lépp du bassin bu baax moom mooy support mooy nangu lan la liggéey lan moo waral ñu def ay deadlift lu tax ñu def ay cuisses y a des raisons dafa am lu war raisons yi en général mbër yi boo leen mësaan a gis bu njëkk bi suuf gi rek mooy gën a am doole comparé kaw gi. léegi nag
boo daan mës a gis nag gars yi gën a am kaw en général suuf bi bëriwut mooy mbëru grec-romaine yi en général ci kaw la ñuy bëree ñooñu ñooy gën a yaatu kaw gën a large kaw ñiy bëree libre yépp ci suuf gi mooy ëpp parce que ci suuf la ñuy bëree loolooy différence bi. MK bind ma message privé sa numéro nga envoyé ma sa numéro su ko defee moom laa woo bu dee dafa am information boo ma ko bëgg a jox MK Albourakh la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax coach Bakary Sakho live bi ni nga ko organisé nii mooy première vue bi nii mooy da nga ñëwal ci li ñu gisagum après damay bëgg a ñëw ñu def analyse comparative ak Modou Lo bi nga gis suñ paree ñu ñëw ci stratégie de combat après nag ma doo yéegal amateurs yi question yi nga xam ne man posé wu ma ko ñoom ñu posé la seen question man xam nga naa laa ko bëggee. waaw waxal ni nga ko bëggee. rendez-vous sur rendez-vous la Sa Thiès la ñuy def pare ko. waaw dama ñu ñëw laal Modou Lo pare ko. après ñu indi Modou Lo Sa Thiès pare ko. waaw. après ma wax la koy daal. loolu ñeme woo ko da ngay wax ni rek mais loolu ñeme woo ko sax ci live bi. barki salaatul ala nabi ma wax la koy daal. billaay wallaay wa taala. waaw ba tey yow la àdduna bépp bëgg a vaar nag mu leer nañ ci àdduna bi. bis boo ko defee ma ne la après man maa lay wax kii daan buñ paree analyse ba pare man la kii mooy daan. mais nag du tere tey dinañ ñëw ci Sa Thiès te dinaa yëgal gars yi ñu laaj la li nga wax nii foo ko teg. amul benn problème yëgalal ku la neex. léegi dama bëgg nga ñëwal ma ci Modou Lo mi nga ne dafa am problème lan moo tax nga seen Modou Lo xool Sa Thiès mii ne Modou Lo dafa am problème. exactement su ma ji gis nga gars yi ni ñu taxawee naan Sa Thiès yaram bi daa salte Modou Lo yaram bi dafa rafet mais Modou Lo pour mu déplacer Sa Thiès foo mu utiliser dooleem 2 fois dañu waxante dëgg. Modou Lo du ko ne xam nga fi wax jaa ngi wax de mais Modou yi du ko ne pour Modou déplacer Sa Thiès mii il va falloir mu utiliser dooleem ñaari yoon dañu waxante dëgg. Ben oui tu penses quoi. da nga yaakaar ne Sa Thiès toll na ci Modou Lo toll na ci foo xamante ni war naa mën a perte doole lu mën a bëri kii. barki salaatul alal nabi laa la wax pour Modou déplacer Sa Thiès il va falloir mu teg puissance. doxalal na ci pas ma. il va falloir mu teg puissance pour déplacer Sa Thiès mi neel waa Parcelles pour Modou def action ci Sa Thiès il va falloir mu teg puissance sinon ci xeex la ko mën a jaaree comme ni ma la wax démb. touché ko soo ko def li muy def mais ñëw nii Sa Thiès bu conscient bu serein laaluñu ko ci jàppante nii maa ngi jéggulu foofu Modou dugal 2 fois fort 2 vitesses pour def dara ci kaw saa mais c'est ça la réalité. mais coach morphologie bii nga gis ci Sa Thiès. stratégie de combat moo adéquat ak poids de forme bii Sa Thiès yor. danaa la wax ne la man bu dee maay Sa Thiès normalement bu dee waa kër Sa Thiès ñu ngi may dégg. Modou Lo du mës a daan Sa Thiès. coach Bakary Sakho dégguma li nga wax. ma ne bu ma coach Sa Thiès dégloo Modou Lo du mës a daan Sa Thiès. c'est comme ci beneen côté bi bu ma waa kër Modou Lo dégloo Sa Thiès du mës a daan Modou Lo. mais comme coach li ngay wax amatul objectivité. kii day am objectivité mais parce que waxuma ngir far. pour man li ngay wax da nga koo teg ci poids de forme Sa Thiès. waaw léegi ci poids de forme laa la koy tegal nag moo tax ma lay wax ne la poids de forme bu ne dafa war di mën a adéquat ak bëre bi ngay defoon moom poids de forme bii Sa Thiès dafa war a mën a bëree lii man la su bëree lii wàcc ko Modou Lo du ko mës a daan man la Modou Lo poids de forme bi mu yor dafa am lu mu war a mën a bëree su ko bëree Sa Thiès du ko daan li ma wax kay daa leer. Sa Thiès man dafa am lu ma ko xamee mooy arbitre bu ne far day dagg jéng yi dox ci sa kaw xeex ak yow aveuglement jëm laa capté fu mu jàpp ci yow commencé naa bëre. loolu la bëgg a indi moo tax waa léegi nag moo tax man loolu yëpp passé la. man loolu mooy la gars yi di moom la gars yi di chronique toujours passé lañ nekk man futur laa ne man ci futur bi laa jëm fii futur bi le 5 bi laa jëm te kenn amul sañ-sañ wax li may wax nii te man maa la koy wax fii dagg leen gën tey dama ne Jules. waaw. Sa Thiès bu amee fulla am fayda état de forme bii mu yor nii Modou Lo du ko mës a daan. mais xanaa day ñëw bëri ni Siteu doon bëree di daw di génn làmb ji nga bëgg a wax. du daw fenn Sa Thiès au contraire. Sa Thiès mooy ñëw dox ci kaw Modou Lo par la force ñaari sànni la ci Modou Lo am Sa Thiès capté ko wax ji jeex tàkk. non booy coach Bakary Sakho Modou Lo kenn mës a dox ci kaw mu àgg. wallahi walazim billahi wallahi wa taalahi stratégie bi Sa Thiès war a def pour daan Modou Lo mooy wàcc toog ci ay tànkam close gardam par la force Modou dana dóor de laaw tëf bu ko defee pare na ci mooy jàpp nañ ko te saa loolu la war a bëri pour daan ko barki salaatu ala nabi loolu la saa war a bëri pour daan ko. da ngaa jàpp ne Modou Lo bu Sa Thiès man bu ma koy yóbbu
dama lay wax ne la man su ma ko déew barke yow su waa yéen ba leen seen caaxaan yi waaye yéen ngeen bàyyi seen li ngeen di dund seen affaire éphémère yooyu noonu dans le passé présent futur Sa Thiès maas bi mu yor mu toog ci tànkam toog bu Modou dalee ci kawam fii lay taxaw du bouger benn ngi noonu ñaareel bi Sa Thiès wàcc ñi lay def gaara bi utilise ko Modou Lo ñaareel laaw lay laaw fii lay daal fii taf mu wàcc jël ko waaye Serigne Touba Mbacke boo jee gardam bu ko dóoree ñaari laaw taf xoola day taf day wàcc jëli ko daal ma reculer lii bàyyi ma dama lay wan bàyyi ma lii fi gone lii la Sa Thiès def jëm ci kaw nii du ko may dara nii ñaari laaw la Modou Lo mën a def ñaar pas plus nii bu wàccee mu wàcc jëli ko taf ba mu bàyyi. mais coach fan lay wàcc jëli Modou Lo mi nga xamante ni day dóor ay uppercut coach ni nga ñëwee nii uppercut da lay dal de. barki salaatul alal nabi uppercut xaju fi billahi xaju fi barki yàlla. dafa war a fermer angle yi wàcc ci ay tànkam toog dox uti Modou Lo loolu nga wax yow. ma ne garde bi nii lay def ñaari laaw lu ci Modou Lo am pim Sa Thiès bu ko bloqué wàcc jëli da koy jëli ndigg wala cuisse fii par la force billahi wallahi wa taala yéen lan la Modou Lo day ji waaye day yàlla ah. Bakar Sakho Modou Lo c'est Modou Lo. billahi wallahi wa taalaahi bu Sa Thiès ñëwee def nii Modou Lo dóor ñaar jàpp ko ma bàyyi xool naa bàyyi suba billahi bu ma dégloo du ko daal billahi wallahi barki yaa Rasulullah. ma la déggee xeexloo Modou Lo xeexloo woo Sa Thiès bëreloo woo ko ci déplacement en bas ak en avant. déggoo li ma la wax ci kaw Modou laay dox Jules. ko fi gisagoo Modou Lo de. Jules waaye yow Modou Lo la ñëw mat ñaar Sa Thiès. live bi nag mi ngi daw direct ci YouTube bi ku ci bëgg sa compte YouTube boo ko republier wala nga tegaat ko direct yaa tooñ sa bopp. bismillah ko ci Sakho. voilà dafa am lu ñuy wax low guard up. right on est d'accord. low la up. Sa Thiès day ak garde bi nii fu Modou Lo dóoree bu lowee nii lay def tànk bii day avancé. tànk bi day avancé day am dikk. Sa Thiès tàmmul di toog ci ay tànkam. da koy def nag. def na ko contre la grosse mën na koo def. def na ko contre la grosse mën na koo defaat. wóor na yàlla bu Sa Thiès ñeme ne Modou Lo faalo ma say dóor te nii close Modou Lo mënul dóor ba Sa Thiès du ko jël buy loxoom du jóg Sa Thiès Sa Thiès war a déclenché dara bu mu déclenché Sa Thiès warul sax ñëw nan day xalaat xeex xam nga lu muy xalaat mooy Modou yow su ma la toppee da ngay freiné xool Sa Thiès day topp Modou Lo nii freiné bu freiné day sëgg def nii waaye sa waa dama lay jëli dama lay lekk. foofu su ma la déggee mooy Sa Thiès dafay ñëw comme nam daan ñëwee mais dafa am lu mu ciy soppi. maam xam nga lu mu ciy soppi. waaw xeexuma. xeexloo woo Sa Thiès ci combat bi. xeexuma maa xeexut. Modou yow yaa war a xeex. làmb ji xeex nga ci am xeexal. billahi bu tànk bu defee loxom nii avancé jëm ci sa kaw ñaari coup de poing fii lay dal fii na Sa Thiès gardam nii benn ci kanam benn ci ginnaaw nga xool. mais kon Sa Thiès il faut mu retravailler waat garde bi ci boppam parce que Sa Thiès problème mu garde la am coach ñi ko touché ñëpp dañoo dugg ci biir garde maanaam ñi doo direct ñëpp dafa pénétrer xam nga da nga ne yow ñaari loxo nii. mais Sa Thiès loxo yi dafa am écart. non mais parce que day ibbi. waaw parce que Sa Thiès day mépp nii lay def mais dama la bu Sa Thiès defee nii garde maanaam garde boo ko bëggee def coude bii. da nga koy indi ci kanam fii bii fii lay ne. donc da ngay leen loxo Modou Lo bi ne ci ginnaaw pour mu laal ko fii day sori bii mooy gën a jege. buñ ci laal benn da ngay wàcc bii. loo coach ni muy analyser dafa jël benn angle rek fixé wu foofu. moom a jaaxal. muy ci doole Sa Thiès ci diisaayu Sa Thiès ci Sa Thiès nan la war a bëree te sóoraalewul Modou Lo. xam nga soo jëlee ni non Sa Thiès moo ëpp am na masse am na li te Modou Lo dañoo gis combat am yëpp jaayantewul épreuve de force jaayantewul doole. waaw. ci combat am yi
yu mujj yi comme sooy analyser da ngay xool combat yu récent yi nga xamante ne adversaire bi fa la jóge doo gis ni Modou combat yu mujj yi defu ci épreuve de force jaayantewul ci doole amul benn boo xamante ni ñëw na ni mbër mi ñëwal ma jaayanteeg yow doole jàpp la lim daan yëpp sa carrière mën naa ko wax benn bombardier la ci dem di jaayante moom épreuve de force te bam ca ba te amu ca la ko neex waaw mais su comme coach ni muy waxee ni dafa mel ni moom dafa jàpp ni Modou Lo dafa ñëw pour jaayanteeg doole. c'est dommage. Sa Thiès wala ne diis yaa ma gën a diis. c'est dommage. coach réagir ci loolu bu dee am nga ci. non c'est dommage c'est dommage. non question la coach question la nag pour débat bi mu neex ñu li. c'est dommage lu tax ma naan la c'est dommage mooy man danaa expliquer ba pare maanaam bu dee 100 mooy seetaan 2 ñooy comprendre 2 ñooy comprendre. tubaab ji du ma dessiner nag yoruma tableau de dessiner waaye li ma neex dafa leer dama ne masse bii boo ko yoree ngay bëre ku mel ni Modou Lo li tax Sa Thiès war a bëree nii xam lii Modou Lo di xeex ak déplacement wu Modou Lo moo tax ma ne la saa lii la war a bëre li ma wax kay dafa leer. waaw mais xam nga sooy analyser da ngay teg. déedéet dafa naan nee na yow booy analyser dafa am nooy analyser ça n'a rien à voir ak man ni may analyser y a une grosse différence. docteur Gilles dégguñu la docteur Gilles sa micro dafa tëju. ma ne ndax d'accord nga ci li continuer Sa Thiès ak masse bi mu am bu cadré Modou Lo wàcc ci ay tànkam dox ci moom Modou amul fenn fu mu jaar Sa Thiès te bu yëkkatee ñaari loxo mu jàpp ko. non d'accord moom. argumenté loolu. parce que soo amee seetlu rek xam sport xam làmb xam préparation mbër Modou Lo mbër bu nekk ak na mu koy préparer te Sa Thiès ni muy bëree ñun ñëpp xam nañ ko c'est le seul mbër boo xamante ni amul stratégie benn stratégie de combat la am ci combat te loolu mooy ay point fort am te mbër soo koy préparer da nga koy préparer ci ay point fort am point fort am mooy. préparation wu Sa Thiès ci lan la focus. waaw préparation Sa Thiès kenn du ko changer la préparation moom wax na la ko ci boppam nee na la lii ma mën moom laay def ci laay daan. analyser tout lii du analyse man analyser tout man mën naa quitter laay pare na. non soo nee quitté ba ma wàcc kay. non mais parce que analyser tout. mais non dañuy wax dañuy. analyser tout non analyser tout lii du analyse. dama la fay indi bëgguma fay indi koo xamante ni daa d'accord ak yow li ngay wax damaa bëgg di indi ñoo xamante ni. d'accord non du question ndax d'accord man problème bi du ndax d'accord nga ak man problème bi du loolu de soxla mu ñu d'accord ak man. il faut mu am contre argumentation nag. waaw awma ci problème du question contre argumentation mais bële da nga am ko bële la sa question moom moo doonoon lan. waaw. su ma indee Sa Thiès lu mu war a bëre. waaw. donc. ku la wax na ne Sa Thiès moom nee na moom du changer lii lay bëri donc ma yow ci sa question man laa lay répondre ne la masse bi boo ko tollee ba tax ma dem taxaw ci plateau bële di la wan ne la masse bi boo ci nekkee di xeex ku mel ni Modou Lo bu dee maa indi Sa Thiès billaahi wallaahi wataalaahi su bëree li ma ko wax Modou du ko daan xam nga loolu laa wax. dëgg la mais loolu sama analyse la man maa analyser lii donc amul contradictoire amu ci. parce que man maa analyser ne lii la war a bëre man su ma koy indee foog ngeen déglu. léegi wës jàmbaar. Sa Thiès bii nga gis nii. waaw nga seetaanee shooting bi nga seetaanee yow shooting bi. ndax bii nga gis ci Sa Thiès jàpp nga ne poids bu war a indil diggante ma Modou Lo. très bien léegi posé nga ma question mën na analyser boppam. non mais voilà. léegi mën naa analyser boppam. aussi nag bul fàtte ne wës jàmbaar aussi takk na ngemb. waaye su ma waa ji na takk juróomi ngemb loolu problème bi mais damay wax rek ne. wax dañ koy déglu ma ne la coach Jules soo indee Sa Thiès lan la war a bëre. yow ci sa expérience li nga xam ci bëre da nga naan man de li ma gëmal Sa Thiès bu ñëwee def lii gëm naa ne da ciy am ndam. mais c'est comme ça qu'on analyse loolu analyse bi nga joxe mooy analyse analyse personnelle la. donc y a pas une histoire de contradictoire kii mën na indi Sa Thiès na ko sëpp jaliñal kii indi Sa Thiès na ko naawal waaye li ma wax dafa leer dama ne man su ma indee Sa Thiès Modou du ko daan lii la Sa Thiès war a def bu ko Sa Thiès defee ci combat bi ñu ñëw Modou du ko ci daan li ma wax kay daa leer point
coach dama Weur Diambar une minute moom tontu ma ci question bi ma ko laaj tout à l'heure état de forme bii nga gis nii par rapport ak combat bi mu jëm Weur Diambar. Sa Thiès du indi lii. da nga jàpp ne lii du ko topp ci combat bi. non non. foofu nag yeggaguma fa woon man coach. waaw xam nga lii nii ay bés la suñu ginnaaw. 15 jours lay mat rek de matu bu matee 15 jours ci lay yem de. waaw moo tax man la ay bés la ci ginnaaw. waaw. te gis nañ Sa Thiès ni mu toll léegi lii wàññeeku na te lu bari. léegi bu indi woon lii da nga jàpp ne lii mu bëgg a indi nii baaxul. non non. lan mooy def lan moo tax nga ne lii nga gis nii maanaam bu doon lii nii moom moo. xam nga lii nii lii ñun état wu mbër lii nii préparation pour benn stratégie mooy damay ñëw combat bi ci benn minute lay jeex mooy état bi mooy damay ñëw benn ci combat bi nii damay ñëw préparer combat wu 1 minute wala combat wu 2 minutes laa préparer wala combat benn cong laa préparer su échecgee amatuma ci pexe mooy état bi du état wu contact état bi amul contact bu intense état bi contact wu ci contact bu boo xamante ni da ngay xool mbir bi xam ne kii contact na ñu xam nañ yaram bu contact ak yaram bu contact wu lii avant muy commencé ay contact am la mais su contactee lu bari dina wàññeeku ci lii. kon su ñëwal kon su Bakary Sakho am na lu ma la laajul sànq. te Jules on a parlé au téléphone je t'ai donné des informations que Sa Thiès lamb ji li may wax nii xam nga la mooy problème bi xalaat di wax ak xam di wax c'est deux choses différentes. Sa Thiès moom dama la koy wax léegi Weur Diambar li nga def nii xalaat wax la mais dama lay wax ne la wallaahi ak sama bakkanu doom Sa Thiès musculation 2 fois par semaine la koy def 2 fois par semaine 2 fois. juste pour leeralal maanaam waxantuwu ma sinon du ma wax xam naa ne ñëpp man la ñuy xaar ci vaar kon damay tëj sama gémmiñ na pat lu leer laa lay tegal ni mooy kon ma tëj sama gémmiñ du ma waxaat bàyyi ma. mooy jërëjëf dinaa la jël live spécial bu ko defee maag yow ñu décortiquer combat bi parce que xam naa ne instant bi angle bi déedéet du wàcc de fu mu wàcc jëm. Gosu la bokk ak live. déedéet da ngay toog. déedéet moom day défendre ay idées à 100%. dama indi keneen. mu dimbali déedéet da ngay toog man je défends mes idées. xam nga moom ni muy défendre ay idées dafa métti. man lu leer naa lay tegal kay. lu leer nañ. waaw taalal ma caméra bi ak micro bi ma ñëw ci yow. business mën na ba yow docteur bi mën na maa seede barki yaa Rasulaay sànq laa coupé ak moom wax ko lu leer nañ mu may dégg te ragalu ma ko wax fii li may wax dama koy wax nii muy leer ragalu ma vaar nañ ma vaar nga xool mais fu muy mujjee maayam dëkk. salaamaaleykum docteur xam nga ndax di nga ma mën a excuser caméra yi par rapport ak fi ma nekkee moo tax. dina xaw a doy waa de YouTube bi moo tax quoi day dekk di jàll directement ci YouTube bi mais may naa la 2 questions rek par rapport ak coach ay questions laa wax nag. bon déjà maa ngi leen di nuyu yow di nuyu coach di nuyu Weur Diambar aussi. donc man déglu naa analyse coach bi bon déjà ci état de forme Sa Thiès man je suis plutôt bon après coach moom nee na il a des informations donc dañ ko xëy accepter mais man avis bu Weur Diambar exprimé man loolu laa d'accord man loolu laa jàpp en tout cas mooy que Sa Thiès forme bii nii voilà daf koy dina réduire masse bi d'ici compétition parce que nee nañ vidéo yi c'était il y a 2 semaines te d'ici le combat il y a encore 2 semaines. donc man maanaam xam nga li ngeen di wax nii ay probabilité la dara wóoruñu. mais waaw maa ngi le jour yi ñu gisaat bii est-ce que duñ waxagum ci liñ gis en attendant ñuy gis. maa ngi ñëw bon loolu c'était juste benn préambule maintenant pour ñëw ci sama question coach dégg naa lu mu analyser mais man j'ai juste une préoccupation mooy coach dafa ci analyse am dafa ne bu Sa Thiès defee noonu wàccee garde bi ñëw dox ci Modou Lo amul benn option bu dul def ay laaw. te man ci entame combat wu Modou Lo je l'ai jamais vu démarrer avec des laaw certes dina ko def mais en général adversaire buy ñëw. ay direct lay def pour maintenir la distance te Sa Thiès boobaa est-ce que du obligé wu boobaa mu yooru dem di sëgg ci suuf li daloon Fils de Balla wala li daloon ñaabu ndaw contre Amaneex dalaat ko foofu ñu fàqat ko mu rëpp wala ñu creuser distance mën ko dóor hypercute. taxawal foofu coach ban réaction nga am ci kii li mu wax. analyse am la dañ koy bàyyi ak analyse am. mais ay probabilité la wax. probabilité am la moom li mu xalaat li mu gëm li mu gis Weur Diambar la demee. dane non bu mu duggee dama koo déglu. dane Weur Diambar li mu wax kon dañ koy bàyyeeg Weur ñu bàyyi ko analyser. mais argumenté na teg si. parce que li mu argumenté tamit moom la concerné c'est son argument tout simplement.
léegi lim argumenté noonu yow amoo ci xalaat yow. léegi imaginez man su ma leen nangulee ñoom seen argument et eux ils veulent pas accepter mon argument ça veut dire quoi tu penses on est où. mooy débat non coach c'est pas un débat contradictoire moom laa lay expliquer moo tax ma lay wax ne la ñoom seen argument nangul naa leen ko. coach j'ai pas de problème avec ça. non man je suis pas en train d'argumenter dama lay laaj yow technicien nga si tu le permets rek si tu le permets grand yow technicien nga man damay am humilité jàpp ne c'est vous les grands techniciens man je awma benn prétention mais li ma damay laajte dama ne hypothèse boobu nga joxe que Sa Thiès noonu la war a aborder combat am Modou Lo bu réagir au lieu mu joxe ay law mu joxe ay direct reculé jéem a creuser distance est-ce que Sa Thiès du jaayu fekk distance bi ko Modou Lo permettre dafa sori song bi sori ñu fàq ko mu rëpp ou bien ñu dóor ko yéen peut-être genre xalaatu Disney ngeen di def Disney wala Bollywood man li ma wax dafa leer dama ne Sa Thiès bu dox jëm ci kaw Modou bu reculer 2 pas day freiné kon ça veut dire que creuser boobu amatu fa xam nga c'est que foog ngeen may déglu bu dee dégluwoo leen ma man pour man ça sert à rien même je parle sérieusement moo tax may taal sama live bopp toog bi nga xam ne damay concentré wax li may wax parce que nit ñi duñ lay déglu nit ñi safaan la ñuy jéem a xool à la place maanaam ñi nga xool luñ la kii pour non dama leen Sa Thiès bu ta ay yéen tuma xaaral ma jóg man leen yéen a yabaate quoi xamal ndànk ragalu la fi kenn ragalu la fi. non du question wu ragal non du question wu ragal gis nga des fois da ngay poser ay questions mais est-ce que ñii sont normales parce que li ma wax dama leen Sa Thiès bu toog ci ay tànkam yëkkati gardam dox jëm ci Modou Lo du reculer ba génn saako yi foog mu freiné léegi bind leen loolu jël leen ngeen kere ngeen bind ba pare. bind nañ. ginnaaw dañoo lay saay jël leen kere ngeen bind léegi mooy premier mouvement mooy aj naa sama garde dox naa ci kaw Modou Lo wàcc naa point mooy premier bind leen mooy premier deuxième Modou Lo reculer day taxaw wala mu désaxé luy xew. ma ne Sa Thiès ne ko xeexoo. dañuy daje moom day am. kon jeex na xeexuma bu ñu dajee lan mooy xew yëkkati sa loxo dóor ma sama garde nga fii. waaye def wala ma def nii rek wala ma dugal ci biir. barki da xoolal booy dóor mu lay jëli. bàyyi leen seen caaxaan yi. maanaam saa yu coach su ma la déggee mooy Sa Thiès bu bëggee jàppanteeg Modou Lo par force day jàppanteeg moom. observation gis ko buy loxo bi jug mu koy jëli. jëli placage jëli ci suuf te ñiy wax dafa mel ne xamuñu bëre wala mënuñu ñoo bëre dañuy bàyyi maa ngi jégalu coach damaa bëgg nga tontu question maanaam su ma la déggee Sa Thiès bu bëggee jàpp Modou Lo ala kulli aali da koy jàpp par force. barki Serigne Touba bu ko bëggee jàpp day wàcc toog yëkkati garde bi topp ko dox ci kawam direct par la force day taxaw ko xam Modou Lo xam ne day génn ci ko taxaw day xeex par la force Sa Thiès warul xeex ci xeex boobu la Sa Thiès misé woo ci bëre bi muy bëre bu loxo bi jógee mu jëli ko poids bi mu yor masse bi mu yor day daj ci kawam bang ay jégalu. léegi coach docteur Zik. xaaral may ma tudd rek Bédi Daaxo maa ngi lay nuyu. mais docteur maa ngi lay ziar maa lay nuyu bu baax. di nuyu Bakel. di nuyu Jambar aussi. déglu sa question Jules. ma ne noo gisee sa athlète état bii nga gis nii ma affiché ci sama ginnaaw ak seetaan nga shooting bi. waaw man li ma mën a wax mooy mbër bu pare laa gis boo xam ne dafa entraîner sérieusement lamb nag du compétition bodybuilding yaa ngi dégg lamb sport de combat la boo xam ne dafa soxla nga am puissance Sa Thiès lu Bakary wax sànq rek laay confirmer boo xoolee état de forme bi dafa am équilibre quoi ci kaw ak ci suuf. dala arrangé rek ba ko Bédi Sakho dala arrangé rek. non même pas sérieusement boo xoolee Sa Thiès bas du corps bi jëm ci ndigg li wàcc ci suuf nga xam ne dafa entraîner durement. aussi deful musculation bu bari boo xoolee yaram bi xam ne du yaram boo xam ne yaramu musculation la ci dinu yi la liggéey peut-être ak fonctionnel bi Bakary yi doon wax coow li nag bëri na mais Sa Thiès ku wax sport rek xam ne daj na ay coono bu baax a baax si combat bi par rapport ak combat bi mu mujjee bëree boo xoolee état de forme yi comme yàlla ak yàlla waaw loolu daal laa ci amoon lu may wax di nuyu gars yëpp mais damay préciser waat lamb du sport de bodybuilding yaram bu rafet. comme maanaam gars yi ni ñuy saboté Sa Thiès naan ay ween yeeg ay nangam ak sangam yooyu garaawu ci quoi. non loolu du ci dara boo xoolee yaram bi xam ne yaramu mbër dëgg la pour liggéey lu métti. waaw man loolu laa gis quoi. waaw kon ma remercier la Béy di ma bàyyi la nga tàggatoo. maa lay bëggee di nuyu Bakary naa la kóol dégg nga. jaajëf. Weuz Diambar mel na ni am na loo bëggoon a dolli ci waxtaan bi kooku ki nga xamante ni moom mooy Bédi Sakho la moom nag dañ koy gis noonu chinois la bu waxee loolu dañ ko koy nangul Weuz Diambar
lan nga mën a dolli par rapport ak li sa waay doon expliqué waat sànq bu dee am na loo ci comprendre woon wala loo ci capté. waaw man coach chaque jour dama bëgg suy wax si Sa Thiès nan la war a bëri mais lan la fay fekk xam nga moom day bañ ma ni Sa Thiès jikko lay bëree ndax benn stratégie la am mais moom tamit moo ngi jàpp ni Modou Lo dafa wax sànq mu ni Modou Lo jikko lay bëree. xam nga am na lu wax tout à l'heure aussi tamit mooy tey dañoo concentré wu ci Sa Thiès suba dañuy concentré wu ci Modou Lo après ñu doog a def analyse comparative. waaw. est-ce que du tey tamit dafa focus ci ay fooru Sa Thiès bañ a waxagum exactement ci stratégie de combat. parce que sa mbokki internet yi pour ñoom toujours dañoo war a nekk en dilemme de comparaison sans ñu génne performance nit ki seulement wax ci nit ki. loolu sama différence ak ñoom sont pas capable wax Sa Thiès kese wala ñu wax Modou Lo kese loolu problème mu sénégalais man